أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عونك يا مهين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel tey ñaan sunuy kàddu fekk leen ci jàmm waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa Mbàkke alxalifatul am di taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér naka noonu di nuyu Sëriñ Abdullahi yàllay buur xalifab Sëriñ Mamor Jaara borom saam ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal wér tam yàggi fi lool Mbàkke Balla Aïcha di nuyu mboolem kilifa yi diine yi ñu ci biir réew mi yëpp rawatina kilifa yi diine yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen ziyaara di ñaanal barakallahu sunu mbokk yi nga xam ne yàlla dafa dogaloon ñu génnoon tukki ngir daan seen doole waaye lépp nag dara waralu ko woon lu dul dimbale seen bopp waaye dimbale seeni njaboot ak dimbale seeni waajur yàlla dogal seen bakkan des ci géej gi waaye lépp nag ànd ak dogal sunu borom ndax mbokk yi nañu bàyyi xel ne sunu borom ba mu leen sàkkee bindoon na ne ñoom kat ci ndox mi la ñuy des ñoom kat bis dana ñëw at sàngam gaal dana tàmbaliwaat nangam danañ ci yegg ñii danañu yegg waaye ñii danañu ñàkk seen bakkan ndax yàlla subhaanahu wa taala mbokk yi na ngeen bàyyi xel ne dogal moo jiitu laataa muy bind doomu aadama bi ndax doomu aadama bi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bind na ko lu jiitu bind na dogalam lu jiitu li war a am ci moom laataa moo sàkk mbindeef bi te lépp lu am rek maa ngi leen wax mbokk yi ne ngeen bàyyi xel ne sunu borom moo ko def fépp suuf wi randu wi ci wii dem ci wee sax yàlla subhaanahu wa taala moo ko dogaloon moo tax mu am xul lam yusibana ila ma kataballahu lana lépp lu am rek sunu borom moo ko dogal kon nag dogal bi yàlla boobu wàcc seen kaw dañ leen di ñaanal yërmande yàlla na leen gàttandu yàlla na leen yàlla yërëm ndax sunu borom yërëm leen te xel leen doo dara ci moom sunu borom subhaanahu wa taala kon ñun ñi nga xam ne ay jaam yu xeebu lañ yu suufe lañ yu torox lool ci kanam sunu borom ñoo ngi toroxlu di leen ñaanal njéggalu sunu borom yàlla na leen yàlla jéggal seeni bàkkaar te tabbal leen àjjanal firdawsi mbokk yi xam ngeen ne seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi bii mooy seen ñaareelu édition muy dëgg gu jóge ci gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne dëgg gi wér matale sëkk mooy gu jóge ci yonent bi waaye tomb bi ñu leen andiloon mu nekk sunu ñaareelu jataay moo di lan waxtaane ak bokk mbokk yi mu nekk mbir mu tumuranke waaye mu nekk mbir mu jaxasoo waaye mu nekk loo xam ne dafa mel ni sax boo xoolee dañ naan buñ ko dee dund 100% sax bareetut mbokk yi ànd yu baree bari yu ci baree bari yi ci ëpp boo xoolee tey du ànd boo xam ne yàlla rek moo tax ànd boo xam ne intérêt rek moo ciy lalu nit am na alal day dimbale nit nga dégg nit ne man kat war ngaa fexe ma xamanteeg moom ndax kat moom dégg naa ay tiraanga lay def billaahi yaa ñàkk fayda yaa ñàkk wóola di ko sunu borom subhaanahu wa taala bay topp nit ci alal ji ko yàlla jox sunu borom subhaanahu wa taala nee na boo ko bëggee sopp ko xam ko di topp yàlla fexeel ba nit ñi li ñu yor seeni loxo bul ko faale bu ci sa yoon nekk waaye képp ko ci àndal na nga ànd ak moom te yàlla subhaanahu wa taala tax waaye bul ànd ak moom mukk ngir dafa am alal moo tax may ànd ak moom ngir jàpp te mën na laa dimbale te xanaa xamoo ne kii dimbalee kenn dong la kii maye
kenn dong la waaye kii xañe itam kenn dong la muy subhanahu wa taala loolu nag soo ko xamee gëm yàlla gëm sa bopp xam ne yàlla moo bind wërsëg te yàgg li yàlla bind def ko ci yow faw da nga ca jot ndax suñu boroom dafa wax ne wa ma min daabatin fil ardi ila alallahi risqoha foo mën a dugg yàlla moo yor sa wërsëg loo mën a def yàlla moo yor sa wërsëg moo tax yàlla bi mu la sàkkee dafa wax ne li jëm sa biir moom man yàlla maa ko warloo kon lan laa la sant mooy nag ma jaamu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak jinne lu dut ñu jaamu ma moo ne yàlla bi ñu ne dama leen a sàkk ngir ngeen jaamu ma de bu ko neexoon day dagg ab yat topp suñu ginnaaw ku wàcc yoon yi mu ngàdd la nga delluwaat ci yoon wa waaye yàlla daf ñoo sàkk ba pare ñu boole di ko moy ak di ko tooñ yàlla bàyyi ñoog suñu sago defuñu dara kon suñu boroom ku màndu la ndax dafa teral doomu aadama wala xadd karam naa bànni aadama te doomu aadama la yàlla mujj bind waaye doomu aadama moo gënal yàlla ci lu mus a bind lépp loo gis rek doomu aadama lay bëgg a doon ndax lan doomu aadama dafa rafet dafa sell neex lool sunu borom subhanahu wa taala waaye kon mbokk yi ak mbokk mi ngi noonu ñu war koo jokku ku ñuy àndal nañu ànd ak moom rek te yàlla tax ku ñuy laabirante di ko dimbale nañu ko dimbale te yàlla subhanahu wa taala tax waaye buñ ci lal benn intérêt boo xamante ne ji tey jàpp nañ ne moo tax mu ànd ak moom lu ci baree bari mbokk yi léegi loolu am na moo tax sunu boroom ñu jële ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu wax ne xaala taala wa ahbudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bisil qurbe wal yataame wal masakina doo ko dikk mu ne sunu boroom subhanahu wa taala nee na ngeen ma jaamu na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara Sëñ Tuubaa nee na laa tusriku billahi yaa ixwaani képp kuy bokkaale yàlla ba faatu te tuubuloo ko suñu borom dogu na ci dina la mbugal kon bokkaale suñu borom du doy waar la lan mooy bokkaale yàlla mooy tey nga jël mbubbum yàlla solal ko doomu aadama nga jël mbubbum suñu borom subhanahu wa taala solal ko doomu aadama wala nga jël jëmmi yàlla ji di ko wooyee nit bu ñu demee ca suratul Maryama sunu boroom day wax ne yéen doomu aadama yéen a mën a dégg ñuy wutal yàlla doom wala ngeen dégg mukk ñuy wutal yàlla moroom ngeen toog di déglu waaye asamaan kero ba mu njëkkee dégg ñu naan yàlla dafa am doom asamaan dafa bëggoon a xar waaye kero ba ngeen njëkkee dégg suuf dégg na yàlla dafa am moroom suuf moom dafa bëggoon a daal di seey montagne yi woon ci àll bi xeer yi doj yooyu keroog bi ñu déggee ñu wutal yàlla moroom ak doom dañoo bëggoon a daal di far yakaadu samaawaatu yatafattarna minhum wa tansaxu lard wa taqirul jibaalu hadda an daxu li rahmaani walada wa maa yanbaqi rahmaani an yattaqisa waladan sadaqallahu al-asiim ñoom ba ñu ko déggee noonu lañ def kon doomu aadama rek moo mën a dégg ñuy wutal yàlla moroom muy toog di seetaan wala ñuy wutal nit naan ko yaay sunu boroom ñuy toog di seetaan waaye suuf ak asamaan bañ ko déggee ñoom dañoo jaayu dañoo tiit xam ne yàlla jënd jëmm la tàmbalewul fenn yemul fenn te mooy jalla jalaalu wa azza kamal sunu boroom dana ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale waaye ginnaaw yàlla bi ñu digalee jaamu googu te ban koo bokkaale lan lañu wax mu ne na ngeen fonk seen ñaari waajur na ngeen fonk seen ñaari waajur mbokk yi ak mbokku mi ngi commencé ci say ñaari waajur génnal fu la neex duggal fu la neex waxal lu la neex waaye sax mbokk moom sunu borom daf koo tënk ci sa ñaari waajur na nga matale seeni àq topp seeni ndigal yépp bàyyi seeni tere lépp luñ man suba ba ngoon na nga daw ngir def ko ngir dimbale sa ñaari waajur mi ne ginnaaw bi nga jaamoo yàlla te bokkaale woo ko yàlla digal la na nga fonk sa ñaari waajur léegi nag na nga jokk mbokk gi nag na nga jokk mbokk gi ñi ci mën a dimbale na nga leen dimbale ñi nga amul alal joo leen dimbalee na ngay maslaa ak ñoom di leen seeti di saavonte ak ñoom di waxtaan ak ñoom xam ne
seen jàmm mooy sa jàmm, seen naqar mooy sa naqar. waaye boo jógee foofu nga jëm fan mu ne boo jógee foofu na nga jëm ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay miskin. nee na nga jëm ci miskin yi mooy ñi nga xam ne amuñu dara, dañoo sonn. nee na nga leen di dimbale te yàlla subhanahu wa taala tax. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne qaala sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. mu ne ku gëm yàlla gëm bis pénc ba, ku gëm yàlla gëm bis pénc ba na ngay teral sa gan. kon nit ki ngëm yàlla bokk na ci teral sa gan, mooy waxtu wu nekk ngay teral sa gan, di góorgóorlu ci moom te di ko jàppale. mbokk yi yonent bi wax na ne qaala sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri laa yadxulul jannata xaati u rahim. yonent bi nee na ku gëm yàlla gëm bis pénc ba na ngay jokk sa bokk. ak bokk képp ku koy dagg rek doo dugg àjjana. kon mbokk yi ak bokk war naa jokk de, comme yonent bi nee na képp ku dagg ak bokk doo dugg àjjana. mbokk yi na ngeen jokk seenu mbokk ndax ngeen tàbbi àjjana. waxaat ne qaala sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. muttafaqun alayhi. hadis boobu ñëpp dëppoo nañ ci. yonent bi nee na boo mënta wax aw yiw na nga noppi, ak ci lu mu mën di doon. boo mënta wax aw yiw rek na nga noppi. kon waxtu wu nekk sa gémmiñ gi bu ci aw yiw day génne, bu ci dara day génne, na nekk lu baax. benn ngay tudd yàlla, wala ngay digal nit lu baax, wala ngay wax lu mat a wax, waaye di génn ci saw làmmiñ loo xam ne yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. loolu mbokk yi nax saay rek lay jural nit. te bari waa na ku toog ci place wala ku toog ci jataay dana fa nekk ba jóge fa du fa jële sax ngërëmul yàlla. di Sëñ Tuubaa di wax naan wajtani boo majaalisa saxaawa, na ngeen moytandiku jataay yi way texeet yi. mooy jataay yi nga xam ne da nga koy toog ba jóge fa amul lenn loo fay jëlee loo xam ne lu lay delloo sa borom la, waaye amul lenn loo fay jëlee loo xam ne dana la jàjji sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. jataay boobu mooy jataayu way texeet yi. loolu mooy niilal sa dund, yor sag noy di ko jeexal, di ko saawal, di ko saal ba mu jeex tàkk te tudd ci sunu borom subhanahu wa taala. loolu perte maam kenn mënu koo xiyaas, waaye kenn mënu koo wax. te ko Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan li ana kulla nafasin min rajulin jawaaratun nafisatun lam tanjali. nokkee gi génn ci rek te tudd ci yàlla perte nga am, kenn mënu koo xiyaas. waaye bu ci tuddee yàlla gën ngaa tedd ngay wurus wala or génn na ci moom. kon mbokk yi lii mooy seen ñaareelu jataay seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayril xalqi. seen mbokkum daara Sidil Muxtaar Jaañ di ndongalu xeebu dikk ci di leen laabiire waxtu wu nekk rek tomb bi ñu indi tey moo di ak bokk. suñu ñaareelu édition yi noonu incha allah danañ dellusiwaat. di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare bu baax soppe yi. ku nekk fa ngay wootee ak fa ngay yónnee message lépp ñu ngi koy jot. waaye nag bu ñu sañoon ku woote ñu wuyu la, ku yónnee message danañ la tontu. waaye incha allah rabbi da ngeen xam ne yéen rek lañ fi nekkal. lépp lu ñu xam luy jariñ diine ji, lépp lu ñu xam loo xam ne bu ñu ko tegee société bi dana jag, ndaw ñi danañu delluwaat ci aw yoon, mag ñi jaaraat ci aw yoon, ñi wàccoon jaar ci yoon. incha allah rabbi fas yéene na koo jàppal. kon ñi ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal ñu suñ borom defal ñu tawféex, defal ñu sahaadatu daarayni, te suñ borom jël suñu jëf yépp dugalal ñu ko ci jëfi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.